mais ay doomu Sénégal dong lañu mënul neex kenn lii bu amee xëy na mën nañoo rafetal wax ni ay shahid lañu ndax ku ci nekk ca ñoom li feesoon dënnam moo nekkoon wuti koom wuti tekki ñëw dimbali baay dimbali ndey dimbali njaboot dimbali askan kon kenn du naatable ni ay shahid ñoo fi jóge yàlla na yàlla barkeel seen tëraay bee muy tëraay bu sell ca aljana du tere ñu wax ni askan yépp seen alal day nekk ci seeni tànk ñu gas ko jël ko wala seeni alal tuxu ñu topp seen alal lii ma wax ni nag mën nañ ko tafsir day guddal wax day guddal jël mais lii fii laa koy teg ma waxaat ko ne askan bu ci ne sa alal day meññ ci say óom nga sëgg jël ko wala sa alal tukki nga topp sa alal dégg leen sama wax waaye ñun groupe parlementaire bi ñi ngi bokk ak askan wi tiis wi di jaale njaboot yëpp waaye am nañ sañ-sañu jaale wàllu suñu bopp ndax ay ndawi réew mi lañu lépp lu dal benn doom ci réew mi dal na ci suñu kaw te groupe parlementaire bii ñii ko bàyyoo dinañ ci wax waaye dañuy sofaale wax ni suñu ñëw bii itamit moom Serigne Cheikh dina ko leeral ñëw président Ousmane Sonko la itamit ndax yabal nañu xam na suñu ñëw xam na suñu mébét bokk na ci dina moom yëkkati kàddoom di yóbbante njaal ci njaboot yëpp di masa waa Fass Boye du ñu guddal ndax li ci war a mottali moom Serigne Cheikh incha allahu rabbi dina ko ci teg ngeen baal ñu wax salaamaaleykum wa rahmatullah. di jaale famille yi nga xam ne ni ñoom la mbir mi daal ci ñoom directement mu nekk lu métti mu nekk lu tiis suñu borom moom mooy décider doomu aadama bu appam jotee bés ba waxtu ba fa muy génnee àdduna suñu borom moo koy décider waaye it mën nañu rafet njort ni su amoon benn taxawaay bi xëy na ñoom du ñu fi jógee bay dem li leen fi jëlee lan nekk ay ndaw yu bëgg seen askan nekk ay ndaw yu am responsabilité nekk ay ndaw yu bëgg teral seeni waajur bëgg teral seen dëkk Fass Boye ñu jàpp ne xëy na bu ñu jaaree fi nga xam ne ni ñoom ci la seen xam-xam màcc muy géej xëy na du jafe sunu borom décidé leneen waaye loolu dañ ci war a jàngat ñun ñëpp ñu xam ni ne am na loo xam ne ni mi ngi ci dëkk bi te ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel Massata Samb mi ngi koy wax léegi honorable député Massata Samb donc ci tiis la ñu waaye nekk ci tiis donc farata bi mooy ñaan bi ñu ci jóg waaye baax na ñu fàttalikante li fi nekk ci infrastructure li fi nekk ci usine ci gox bi waroon na tax ba benn ndaw du fi jóge di dem feneen c'est juste parce que ñi war a taxaw jàppale ndaw ñi war a taxaw tette leen ñi war a taxaw teg leen loxo defuñu loolu jëluñu seen responsabilité ba tax nit ñu ngi ñaan état bi mu bàyyi xel Fass Boye bàyyi xel gox bi yépp te it ñu libéré njaboot yi nga xam ne ni tëj nañ leen bi nga xam ne ni xew-xew bi am na ñoom defuñu dara seeni mag seeni rak seeni xarit ñoo am jom bëgg a teral seeni waajur bëgg a teral seeni gox dem ci géej gi yàlla dogal li mu dogal ñu génne di ko manifester di wane seen naqar ñu jàppale loolu jàppale ñu ngi wax gendarmerie ñu ngi wax état ñu ngi wax préfet nañu leen bàyyi li leen dal métti na trop buñ ci tegaate jël leen teg leen dana gën a métti loolu nag bu ñu guddal li ñu fi indi moom la député honorable Abdoulaye Diop wax dañu fi ñëw taxaw ngir parti pur taxaw it pour Yewwi Askan Wi confiance et leader muy koy wax sànq yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel suñu allié bi suñu xarit
Ousmane Sonko politique andiwuñu fi njaboot bàyyi la mag la rakk la waajur la li ñu ko teg bépp doomu aadama la war a naqari li ñu ko teg jaaduwul donc ñu ngi leen di ñaan ngeen bañ ko xet di ko sóoraale di ko ni defal ñaan ngir wax ji bu ñu gudd daal ñu ngi ñaanal njaboot ci fi génne suñu borom xaare leen aljana ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokk seen leeru bàmmeel ñu ngi leen di ñaanal suuf sedd ci seen kaw di ñaan yàlla suñu borom it lii am fii ci bés yi ñu génn mu dakk fi dootu fi amati ba mukk ba ilaa yow ñu sax may di leen ñaan fa ñu nekk loolu rek loolu lañ leen desel wasalaamaaleykum wa rahmatullah